C'est l'émission que je veux dire. Tu es là. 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 Tu es kilo ki lo sucre sucre baby de ça sous ce ou sous cœur cœur sucre cœur re sucre voilà ok et y a de même chose de 10 kilo warna apa? 10 kilo. Kafe. Kaka. Fefe. Kafe. Kafe. Fefe. Fefe. Nyari trena. Ala. Orang pole dah siam deh. Orang pole ini nyari ya sah. Pour le day compliqué bi ndako beñé moy lan luy beñé lan moy beñé jaay la so la jaay beñé bi yam ko fa xamal ki ne mo ñaan na ma jaay beñé bi dafa ba yow da nga sérieux da nga bari tiaxaan tiaxaano da nga jaay beñé tay la mo sa sérieux nak bayyi sa liggéey bi ah yow di nga yam fa wax jaay beñé mi ni mu doxé wa mi koku lolu wërsegam la alek man nak sama wërseg du fi nek man man na fam beñé di met mako dakk jaay en ki fawul de projet beñé bu am doole la nek nak ñoo mala ay jaayantu beñé de jaay baña la wax projet tek entreprise de jaay baña diko distribuer fep madame c'est liguey bi bu ko tiaxane liguey dafa jafé ci dëkk bi dé wayo so da man liguey mo jafé yow kon yow ñi liguey wé rek ñu am xaaliss ñi fi tek ñep xaar ñu wé yow salaire wé lu la jariñ ana fo avancer so da dem wuti ko ma ngi sante yalla santo ben yalla yaa ngi sagul nga le bayima jamm wayo lepp nga fi nek wa bal mo da nga bal café ak ka ak ñaari accent woy sa ay ko xorompolé ni woy toujours man la baye force bi mëno bind français bi bako to ko la fa lé yow na nga dé ba xam xorompolé la ay yaani xorom polé wax mel tu comprendre nga wa wa lool la wa légui mais yow li nga def café gi nga def ni la no def ba xam ni café la wax nga def way da ngay compliqué nan ko meuna milliard foko fek ci bindu bindu nga ndalay bindu xol li nga xapaté feuy bi non dafa leer trois lignes nga def feuy bi fess na estan tol ni sek kafatuma de wala kuy ma leg li ci projet bi la def ni lu ki bi sama café ci la ni ay 15 kilos yoy non la gis de mo yow ané amatuma ay café wé 5 fois café ñet gërëm yi de fiñ tol ni ay budget yu mak lay genn di tek xorom polé bu ci jënd lu bari nak mu dang koy dosé rek xorom polé non non dama ci sek ni estan tol dama nek di courser di jënd lu bari lu may def jar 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 da ci dem jar waaw da lay neexal café tout café di dara koy neexal ay nata jar waaw ma ngi 3 kilos 3 kilos ha pour commencer 3 kilos jar ngay def ba yeb da ci demale 3 allez guyuma ki ne guyuma yo xaar mo bindé jar gi ki ay jar après nga bindiko les photos les sa démission bi duñ la wax ñu gën gay ha sa boss gën ñom lay xaar ni mais man basé wu ma ci ñom ken oo la non non man basé wu ma ci ñom man fiñ toll ni ñom sama tiss ay accordé yoy non accordé baña accordé man damay dem ci sama waji da ngay dalu de ji bax mais nak dina la sédel nit ku bax nga
yow kenn gënul lo dessan xama défa nit ding ko gis ak façon ma ki dessan ak demam do comprendre mais adno amna solo trop nga tay xam nit mais kenn gënul lo sa dama xam ni lal bi nga bayal rek ma teud di dalu tay sama waj at wéru koor gi wa tax gis nga ñun koor gi dañ ko wone def sa 3 mois Ça y est, je suis encore encore. Il y a un corps qui est né, souvent le nid, ou le lit, qui se bute des tarés. Dame Cordelé. Cordelé. Ma xamni kat li nga nekké fi ntoni dafa miti xamna ni por mom sun koutal